Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. xam naa la tafaalu shay'an bi ghayri isni mooy tax du ñemee delloo kaddu gi waaye kon dañ koy delloo ndax yu bari bi ci njëkk mu ne mu ñoo wax rawat na ci mbooloo bi ci topp li ñu war a wax Baye Ass wax na ko keneen ko waxee lim ci lu mu wax ngay toppaat mooy tax daanaka buñ sañoon bu doon toon ndigal li duñ ci jël kaddu ndax fi Baye Ass jaar rek buñ naree wax lu am njariñ fi la ñuy jaar mooy wax importance bi nekk seen ndam am ci koñ bii ñu nekk xam ngeen ni ci weeru koor lañ nekk weeru jaamu yàlla weeru tedd mu andil ñu xéewal gu toll nii ñu fi jàng téere borom bi tabaraka wa taala di téere bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne boo koy jàng benn araf boo wax ñu bindal la fukki yiw mu ñu fiy jàngaloo alxuraan karim ñu koy jàng di fi jàngaloo xasida yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da wax ne xatti yoosilu murida tarbiya li sil jalaali murida tarqiya kon xéwal yooyu mu defal ñu ko fii te mboolem ñi ëpp ci jotaay bi te daan fal di teew fii te mel ni man bu ñu sëñ bi indiwutoon fii suñuy téléphone lañu nekk ci suñuy TikTok di xool lu ñu war a xool di commentaire lu ñu jural bàkkaar fanqal ñu loolu rek kenn amul payam rawat na wàll ci li ñu jàngaloo loo xam ne ñu ko jàng ñu ñuy fay rawat na dañ ko def loo ci weeru koor rawat na di ko def ci ngoon ak weeru koor nga xam ne ci la ñu ëpp yaakaar ci ñaan ku war ba ngoon kon sëñ bi ñun amuñu fayam yàlla sunu borom bi am fay la ñuy ñaan ci yërmandeem ak coobareem mu may ko fa nu gudd mu ànd ko wér sàmm ko aar ko àggalal ko ay yéenam yëpp ci lislaam bi jaay Xaadimu Rasuul muy maamam ni ko sëñ daam waxee waaye sëñ bi nii rek la mën a mel ndax nit du joxe lu mu amul sëñ bi léegi la am moom la xam moom la doon maa ko ne Cheikh Mamadou Mourtada Mbacké mooy sa waajur dañ leen loo def lu muy nii da jaaxal nit ñi waaye boo defee lii moom du jaaxal nit ñi dañuy xam ne rek sëñ Mourtada ñëwaat kon ñu ngi leen ñaanal lii nii sëñ Mourtada Mbacké amoon ci lislaam yëpp yàlla na ko eggale Mbacké wala boo yàlla nga bokk ci ña koy eggale te yàlla lañu yàlla baaxee ci bokk ñu ànd kook yow di sant di gërëm wax daayira bi di ci jiital Baye Ass ndax wala fa day wax ne bu peccum liir neexee xëy na waajur yaa jàpp ci awga ya mbir mi ni melkat gannaaw yàlla ak Baye Ass la buñ ko waxee buñ ko waxut moom la kon nañ ko ñu ngi koy ñaanal yàlla muy yàlla sàmm ko guddal aw fanam wéral aw yaramam li muy liggéey nii yaakaar dim ci am yàlla defal ko ci lu kaw njortam ci barke Xaadimu Rasuul ñu ngi kon dafa xaw a guddi te am ñeneen ñu war a wax kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñaan képp ku fi teew yàlla jéggal la may la fan bu gudd ànd wér lépp looy liggéey yàlla defal la ci barke di delluwaat di ñaanal sëñ bi yàlla yàggal ko fi lool te ñu ànd ko ak moom barke Xaadimu Rasuul asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi jéggalu bu baax baax ci kàddu yi man ngeen a jaayu ci ab murit bu bànqaasoo fi yéen am ngeen murit bu baax yéen de man ngeen a jóg di wax di kañ ci mbokk ndax am ngeen mbokk bu baax moom di bir nañu ni nun ci suñu yëg ni Cheikh Ahmadou Dame nii Serigne Touba dana ko fay loolu de bir nañu moom de bi mu ñëwagul fii dàq koor a amoon Ndakaaru koor nag ku ko dàq doo ko am moom nag bokk na ci ñi dimbali Serigne Touba liggéeyal ko ba jàpp koor ak dund koor ak dundal koor a fi am Serigne Touba dana la fay de moom daa fekkoon ndaw ñu ràpp xol yu ràpp ay cër yu tilim yu lot yu sawru ci jaamu yàlla ci lewetam akuk leefoom ci mbaaxam moom ci yaatoom mën a jëflanteeg ñëpp mu dimbali ñëpp ndaw ñi borom bopp yu ñuul yii ba seen xol yi yàlla di ci dund ba seen cër yi sawar ci liggéeyal yàlla Serigne Touba dana la fay de
barab bii de amel na loolu bari ay at a ngi nii nga tënk ñu ni gàññ ci ay ndaw ñoo xam ni bir na leen ni mën nañu yëkkati seeni loxo ni wooral nañu sunu borom jaamoo nañ ko yàlla liggéeyal nañ ko borom Tuubaa jërëjëf ñun nag amuñu sag pay at mu ne wax ko ndax kenn ku nekk ci ñun ka gën a tuuti boo ko làmbee bëgg gi mu la bëgg boo doon làmb sax mën naa jéggi dayoo jéggiwul dayoo sëñ Tuubaa ni toll waaw sëriñ bi rek ka nu ñor fi mu ne ndax yaa nu jële fu sori indi ñu ci lii yal na saw fan gudd yal na sunu borom dëbbaat la kattan moom mi joxe te man ko yàlla na la gàttandoo tew féexi sëriñ Tuubaa ba sa lépp gën a jag biir ak biti ba sa lépp gën a jag tey ak ëllëg ñun de ñoo desee ndax ngor ak jom yombul loolu Mbàkke sa maam ju tedd ju gore ji rek moom la ko yàlla dimbale woon mu séddi leen ci lu ni gàññ xanaa nga sarax ñu ci bu nu amee ngor am jom de ñun ñëpp dana nu defaru waaw ndakaaroo ni bindoo nag ndaw loo xam ni bakkan da koy xëccoo ak adduna ak ndakaaru xaalub ndakaaru nga mën koo tënk weer mu dëkk ci yàlla ji jërëjëf Sëriñ Tuubaa dana la fay de waaw moom nun ñu xamuñu waaye nag mag ñi dañoo wax ni dañu ku defal sama taalibe yii sëriñ bee lay fay kon moom moo lay fay nun amul pay waaye nag sëriñ bi yëg na ni sant nañu dana bëggoon ci sa kanam nu tudd ay tur yoo xam ni yéen mën nu ci weer yii nu nekk te li ci doon tawféex mooy ñu gën a féete ndaw fi mu ne ñoo kalabti ko liggéey bi téye ko nangu ñu mag dugg ci loolu nag Mbàkke sa ndama dama cee bëggoon a tudd ay tur nga dégg ko sa nopp yërmande yi ba nga xam ni am nga ak njaboot ñu gore Baara Mbeng ma ne at mu ne bu weeru koor wi teroo moom day jaayante bàyyi ab liggéeyam Baara mooy fare ci waxu yii sonorisation ba weer yu jeex day yegg ci fanaan fi loolu nag jar na nu seereel la ko Sëriñ Baaba Ñang moom daaw ba ren daa jaayante bu wàccee imprimerie mooy fanaan ci barab bii ngir wattu lii lépp daaw ba ren loolu nag Mbàkke jar na ko Fallu Sàmb Fallu Jaañ ñaari fallu yooyu ñoom dañoo mel ni dañu ko déggoo Fallu Sàmb fii lay fanaan daa gàddaay këram ndax sa jotaay bu tedd bii te tout tànk la Fallu Jaañ balay 2 heures ñu ñëw fi ñooy defar barab de loolu nag Mbàkke ay tout tànk lañu day jar ñu saabal la ko Ibrahima Njaay moom mujj nañu nangootu la sax def leneen 6 heures du matin fii la koy fekk buy ñibbi daa fekk gee di waaj a jot bëccëg bi mooy ñëw wattu Mouhamed Ba Ahmadou Cissé mais nga xam ni daa bokkoon ci kuréel gi waaye ngir teel la liggéey bi foofa dañu jaayante na muñ kuréel gi loolu nag Mbàkke da koy jar moom ñaar nag ñu ñu yéem kenn ki day sunub jëwriñ Ishaq mu nga dëkk ba Almadi 2 wetu Tëngéej weer yëpp moo fi njëkk moo fi mujj dana ñibbi yenn saa 1 heure du matin waaye dem na ba ay maanaam doole këram da koy taataan indi nangu la fekkee gàcce loolu nag Mbàkke dana jar ñu wax la ko Malick Mbegg moom dañoo yéen fi mu ne moom jàpp na ni barab bi mooy këram waaw loolu nag ay ndaw lañu te defal la ko dañ maa waatal lenn rek ni ma bëggatuñu lii di la dal mu lay dal nga daan diw war naa ñëw déedéet ni ma neel sëriñ bi bu nu ñaanalee sëriñ bi dëbb nu kàttan nu jot ay tawféex dootuñu jàmbat dara dootuñu wuti dara Mbàkke na ngi leen ko ñaanal sëriñ bi gàttandoo leen ay tawféex ñaareeli kuréel gi mooy sa njaboot gii Fallu Ñing ñoom sëriñ Cheikh docteur Bàcci Njaay ba nekk ca Canada Baye Jabel ñoom de bu leen neexoon ñu ne yaay seenub sëriñ waaye déedéet dañoo ñëw bootu ci suñu ginnaaw ànd ak ñun liggéey bi wéttali nu ba ragal lu nu dara mu mel ni lenn képp
loolu nag Mbàkke day baax ñu wax la ko. jumaa ji ñoom fële bis ngoon gu ne ayib ma yëpp teew mënuñu ñëw wéttali ndax nun mënul na dara waaye yow mii la ñuy gunge ci sa liggéey bi loolu it da koy mat. Ibrahima Samb ak Mamadou Ñang ngoon gu ne ñooy jox ñëpp dog weer wépp ñii nga xam ne nag ñu ci ëpp ci ñoom wallaay Mbàkke xamuñu fu ñu dëkk waaye ngoon gu ne ñooy feesal barab bi ci sa woote bu tedd bi danaa ci jël kenn rek Sëriñ Sekk nii keroog damaa làmbatu ba xaw aw santam bisub koor bu njëkk bi ba tey moo nekk ci alxuraan ji bu ñëwee loolu lay njëkk laaj te kenn ci ñun xamul këram waaye loola da koo def rek ngir daboo ko liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi kon képp koo xam ni da nga daan bàyyi sa lépp ñëw ci barab bi ñun de sant nan la. mu des nag ñaar mag ñi ñu àndaloon Baye Moussa Dieng moom Cheikh Abdoul Khadir sa taalibe bi aka gore aka baax aka amul taalibe ñun ñëpp dañuy jàng ci moom Mbàkke bala mu ñëw ci yow day ñaan ndigal mag la buñ doon wàññi ci at ñu ko mag ci jataay yi bariwul baa mu mag ñëpp waaye bala mu ñëw ci yow day ñaan ndigal dañuy jàng ci moom ak taalibe Baye Moussa Dieng nii te yàlla dimbali na ko mu ànd ak sa waajur wu tedd ànd ak ñu bari donc kon dalee ñaanal weer yëpp mi ngi jógee cité des enseignants ngoon gu ne mu dox ñëw à son âge yàlla na nga yàgg jëm loolu dund rek doy jërëjëf Baye Moussa Gueye Baye Mor Diaw ñoom it bàyyi wunnu ñu ngi ñëw suñu dëkkandoo yi nag ñoo ci des ñoom ñii diine chrétien la ñu bokk sëriñ bi xam na leen waaye yenn saa yi ñu génn sax fekke ñaan gi taataan mère Mbuura moomu woo léegi lan la ma doon wax ni ma neel sëriñ bi na ñaanal Émilie mu wér ba mën a dellu ci njabootam loolu nag Mbàkke ak yëg la damay def fu ma koy tàggu see ngir liggéey bi danaan ma defuñu fii lu gën li ngeen fii def daan ni ne diine yi benn la yàlla ji kenn rek la mère Mbuura nii nga ñaanal ko baax soxna Awa Cheikh Sen mooy délégué de quartier bi barki dem bi muy tuur xéewal fii ci yow ndax cofeel gi ak yéene ji mu am moom addiyaam mooy njëkk ci liggéey bi weer wu ne buñ demee di ko tàggu délégué de quartier bi day yëkkati daan ni mën ngeen di liggéeyal moom mi ngi nii njabootuk jàgg yi waa mbëllëxe lañu njabootuk Cheikh Seydil Hadji Malick lañu waaye noonu la ñu mel ñu gore ju baax njaboot gee ci topp soxna Ana Ndiaye moom bi ñuy indi ren daa dëkk Daara Jolof di Tijaan waaye daa jël addiya ji jox ko doomam ju ñaan Cheikh Mbacké mu toog nii moo ma indil addiya ji ni ma nee ko Cheikh Mbacké addiya ci liggéey bi soxna Ndubbe Caam yaay Ami Ngom nga xam ni ñun mooy sunu ndey daara téere sax fa la ñu koy denc loolu nag day baax soxna Aminta Mbeng moom ab reeram da daan ñëw guddi gu ne ñu koy jox dongo yi ak soxna Ndaw mii kon noo ngi gërëm ñëpp nun nag danoo am yéene rek waaye Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor